weeru koor gi moytul bokk ci ñi borom bi subhanahu wa taala mere, moytul bokk ci ñi yàlla subhanallah ñi yàlla borom subhanahu wa taala soril yërmandem. yàlla na yàlla musal ñu vraiment ci comportement boobu, yàlla na yàlla yërëm ñu saa su ne ba biir aljanna. laa takun lillahi waliyan fi nahaari ramadan wa aduwan lahu fi layali ramadan. ay ant subhanallah aduwa sheytan fi nahaari ramadan wa waliya sheytan subhanallah fi layali ramadan. yow da ngay nekk xaritu yàlla ci bëccëgu weeru koor, waaye guddi nga nekk noonu yàlla subhanallah. bëccëg bi nga nekk noonu seytaane, mais guddi gi nga nekk xaritu seytaane. déedéet, bul mel noonu, waaye nekkal xaritu yàlla ci bëccëgu weeru koor, nekk xaritu yàlla ci guddi weeru koor. ndax xamuloo subhanallah allahu akbar ban moment ngay dajeek sa borom. te moytul borom bi subhanahu wa taala mere la ba nga xamante ni bëccëg yaa ngi woor di moytul yàlla tere, di moytu xool lu xaraam, di moytu wax lu xaraam, di moytu dem fa xaraam, mais guddi gi subhanallah nga nekk xaritu seytaane, nekk noonu borom bi subhanahu wa taala. moytul comportement boobu soo bëggee sa koor yàlla nangul la ko. ndax koor bu la ko yàlla nangulee, te nag bul fàtte ni chaque guddi ci weeru koor, déglul bu baax, yow mi nga xamante ni bëccëg bi xaritu yàlla nga, mais guddi si yaa ngi xool lu xaraam, yaa ngi connecté wu ci lu xaraam, yaa ngi déglu lu xaraam, yaa ngi ci lu xaraam. te chaque guddi ci weeru koor, déglul bu baax, chaque guddi ci weeru koor yàlla day am ci ay jaamam ñoo xam da leen di goreel safara. danaan ñii jéggal naa leen, yërëm naa leen, ñii goreel naa leen safara, aljanna lañ jëm. allahu akbar. yow xanaa bëggoo bokk ci ñooñu? jamono yi ngay connecté wu si réseaux sociaux yi di xool lu xaraam, jamono yi ngay connecté wu subhanallah di déglu lu xaraam, jamono yi ngay connecté wu di nekk ci lu xaraam, di bég ci lu xaraam, fekk yàlla mere na la subhanallah. jamono yi yàlla di goreel ay nit safara, yow fekk yaa ngi ci lu xaraam subhanallah, ba borom bi subhanahu wa taala sori la yërmandem. yàlla nañ ci yàlla musal. kon weeru koor, bëccëg weeru koor, guddig weeru koor, ñaar yëpp nekk ci xaritu borom bi subhanahu wa taala, ndax ëllëg nga mën a bokk ci ñooñu di fayeeku, di jaar ci buntu boobu tudd baabu rayyaan. ña fay jaar mooy ñi nga xamante ni woor nañ te yàlla nangu seen koor. yàlla na yàlla boole ñi ci ñooñu, allahumma amin ya rabbal alamin.